aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Moustapha yàlla nangu ñaan yëpp te boole ñu ko mais yaa ngi laaj nag ki nga xam ne dafa am waqf bu alxuraanam boo xam ne saa yu ko defee ba noppi daal xasida yi la ci def xasida yi amul ko waxtu fu mu toll day jàng toog loxoy neen waaw loolu kay baax na ndax xasaay bi moom yi ay munaajaat la yu suñ bi deyaale digga boroom ci ay ñaan yi ay salaatu ala nabi la ak ay am daax tagg yonent bi ak julli ci moom yi ay tawassul ci tur yàlla yi loolu ay asmaul husna ak yu mel noonu daal yooyu rek bu mu ci doon rek day bokk ci buntu zikrullah tudd yàlla ci lay bokk julli ci yoon saxam ci tudd yàlla la bokk tàgg yonent bi sax mën naa ko tudd ndax tudd yàlla moom lépp loo xam ne rek yaa ngi ko wax ci kalaamul xayri yi nga xam ne da tënk sa xol suñu borom subhanahu wa taala rek ma nga noona léegi nag yéen sant waxoon ci benn xadis ne laa yasaalu lisaanuka ratban min zikrillah waaw ne saw làmmiñ bu mu fen di ci tudd yàlla buñ ne nag léegi ngay tuddee laa ngay tuddee lépp loon ci ay tur yàlla bokk rek wax la joo mën a yëkkati fu ne man nga koo bari nga wàññiwul dara insha allahu taala wallahu taala ahlam biswaab naan rek yéen a gis yàlla rek te set